mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. lii xew ci école yi mu mel ni liggéey la boo xam ne Ndeye Saly Diop Dieng moo ko liggéey ànd ko Ñoxo Baye Diouf ci njàppalante ak président de la république Macky Sall ci xeex yi nga xam ne doon na ko xeex daara yi. tey lii la jur tey ci seen école yi xale yi xamatuñu lii nga xam ne li ñuy def xamuñ sax lan mooy sabab bi. tàngal nañ xolli sëriñ daara yi, tëj nañ ay daara, tëj nañ ay sëriñi daara, jéem nañ leen a toroxal. waaye yàlla àtte na tey seen école yii ngeen fal yëkkati ko bëgg ko kaw daara yi alxuraan yi. tey yàlla weer na leen ba ngeen ne wadd ci àdduna. xoolal gi yàq, xoolal gi jëf ju ñaaw, xoolal yii nga xam ne moom la xale yi nekkee di taal seen i table banc, di lakk seen i blouse, di dagg seeni kaye, di ko xottite di ko sànni ngir lan ne yee école bi dafa tëj. xam nga ne yii gone xalaatuñu école ñiy dem ne dañuy dem ci cours de vacances. ci daara yi alquran yi ngir yokk seen xam-xamu diine ak seen xam-xamu sariya ak tarbiya bi nga xam ne moom la lislaam war a def ci ñoom. ay waa ji mbokk yi ma bëgg ñi delloo si xel yi te fàttali ko bu yàggul dara ku mel ni ministre Ndeye Saly Diop Dieng, ku mel ni Ñoxo Baye mii nga xam ne ñoom ñoo taxawoon temm ngir ne dañuy tëj daara yi alquran yi, xale yi nga xam ne ñooy jàngee ci alquran. tey nag ñii seeni njaboot lañ, yéena leen boot, yéena leen rogganti, waaye tey ñoom ñoo leen di wéq te du ngeen ci man dara. gàcc gi leen école français yi teg du ngeen ko waxtaanee mukk te du ngeen ci débat mukk. fekk bàyyiwu leen daara alquran yi ci toroxtaane ngeen di dëkk. incha allahu taala ngeen bàyyi daara yi, bàyyi sëriñ daara yi, ku saraxatul gumba bàyyi koog yàlla waanam.